Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni. bismillah barki borom Tuuba. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rubba ash'atha aqbara madfu'in bil abwaabi law aqsama ala allahi abarra'u rawahu muslim. abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm dolli tawfiix ci moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rubba ash'atha aqbara madfu'in bil abwaabi bariwaana waajoo xam ne dina fëgg bunt wala mu nekk ci bunti kilifa yi wala ñu ni woowe borom barke wala yu mel noona mu ni waajoo xam ne karaw ga day xoy yi day dem ba mujj day mel ni day xaw a xoy yi ndax poussière yére mi sol woyof lool ba bunt bu mu taxaw sax ci bunti kilifa yi wala bunti borom barke yi dañ koy puus léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu bari na waajoo xam ne dañ koy def noonu di ko xeeb léeg-léeg mu taxaw ci buntu ñu fekk ko fa ni waaye sëñ bi puusal waay léeg-léeg ñu xëcc ko sax mu ne ca waajoo de law aqsama ala allahi abarra'u mu ne ca waajoo de ñuy xeeb su waatoon ci yàlla dogu ci yàlla lu mu dogu rek suñu borom fekk si ko ca loolee. mbokk yi loolu di xadis boo xam ne bu am solo la dañu jàngalaat ni ma koy faral di waxee bés bu nekk yonent bi alayhi salaam am jàngaleem saa su nekk day mel ni jamono ji ñu koy nettali rek day mel ni jamono jooju moo ko taxoon a jóg. mu mel ne jamono ji fi mu toll nii dafa mel ne nit ki bu fekkee solul mbubb mu rafet wala yorul oto bu rafet xëeñul parfum bu neex bu taxawee ci yenn bunt yi sax buñ ko fekkee dañ koy doyadal lool waxuma la sax mu taxaw ci bunt yi waaye boo ko rombee sax ci mbedd doo ko jox cër ba nga ko war a jox ndax da ngay jàpp ni moom daal du dara. mu mel ni kon nit ñi dañoo bëgg a jàpp nit ku baax dañ koy jàpp ci colinam dañ koy jàpp ci yére bu rafet wala oto bu rafet wala yu mel noonu te moo ne de tedd nga fa yàlla soree na ak loola lool. moo tax yonent bi ne daañu doyadal nit di ko dàq ci buntu kër yi ak ci buntu bërëb yi te fekk kookee ñuy doyadal de law aqsama ala allahi abarrahu maanaam su fekkante woon ne dogu na ci yàlla waat rek ne suñu borom bi subhanahu wa taala defal nangam lu mu dogu ci suñu borom defal ko ndax yegg na ci yàlla. waaye nit ñi ñoom duñ gis loola. mbokk yi xaddis la boo xam ne kon bu mat a bàyyi xel la. nit ki bul gis nit ki ci colinam gu woyof ba tax nga xeeb ko ba tax nga jàpp ni moom daal du nitu dara. léegi day am sax ba ci sëriñ si nga xam ne léegi bari waa na ñoo xam ne bu ñuy jébbalu ci sëriñ sax dañuy xool sëriñ bu am xaalis sëriñ boo xam ne dafa mën a solu sëriñ boo xam ne bu màggal jotee dañ naan këram day fees wala télé yi di ko tudd wala rajo yi di ko tudd jàpp nañ ni kooku daal ku ci jébbaluwul rek yow daanaka sa amob sëriñ. waaye sëriñ yi nga xam ne ñoom daanaka doo leen dégg ci média yi doo leen gis ci àll bi la ñuy nekk léeg-léeg wala ci daara yi ñaare sax ñu baree duñ bëgg a sawar ci dem di jébbalu ci ñoom. buñ tollee ci jamono ju mel noonu nag kon dafa mel ni nit ñi léegi xoolatuñ lu baax waaye lu rafet ci seeni bët la ñuy xool ak la leen neex. dafa mel ni kon sax àdduna rek la ñuy topp ci la ñuy topp te àdduna nag képp koy topp aw yoon la lay teg te yoon moom lay teg ci dëkk lay jëm te dëkk ba mu jëm mooy dëkkub safaan ba. kon nañ wattandiku loolu bañ di topp pañatum àdduna mi ak yu baree bari yoo xam ne da ciy laxasu ba tax ñuy doyadal léeg-léeg nit dañ ko gis mu gaare oto bu rafet rek bu gaaree oto bi rek bu ñëwee di la nuyu même bu la fekkoon sa place wala mu fekk la sa kër baa ci mbedd da nga koy jox respect boo xam ne lu mu la laaj loo da nga ko jox temps boo xam ne waaye bu la benn baay daboon sol yére bu oyof naa la sëñ bi ma laaj la rek da nga naan ko sëñ bi damaa yàkkamte waaye sëñ bi waaye may ma waaye damaa yàkkamte xam nga yu mel noonu day am te waajo xëy na waaja ngay xeeb di ko doyadal mën naa am sa defar sax mën naa jaar ci moom. te Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa waxoon ci beneen téere bu ñuy wax axiru samaan dafa wax ne danaan toll ci jamono joo xam ne dañuy jiital borom daraja waaye dañuy mujjee itam borom xam-xam wala nit ku baax te loolu foofu lañ toll mooy yu mel nii nga xam dañuy may ñooñu ñi nga xamante ne si ni ñoo niti adduna yi ñoom la ñuy jiital waaye nitu yàlla dëgg-dëgg duñ ko xoolate ci gëm yàlla ci imaanam waaye dañ koy xool ci ak colinam wala yu mel noonu te loolu bu amee rek musiba ngi am.
yàlla ñu suñu borom bi subhanahu wa taala musal ci loolu. mbokk yi kon dafa mel ni sëriñ bi waxoon ne xaasa samaanu sukkooti dafa mel ni ci lañ nekk muy jamono joo xam ne moo gën a bon ci jamono ji ci lañ toll. kon nañ gën a xoolaat suñu doxalin gën a delluwaat ci njàngalem ku tedd ki te mooy njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi xaddis baa ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci Nourou Darayni rawatina ñi nga xam ne dañuy topp ci Nourou Darayni Bel-Air ci YouTube bi nga xam ne saa su nekk ñu ngi fay topp suñu jataay ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay. ni ma koy faral di waxee ñi nga xam ne abonné guñ fa itam ñu dem ci YouTube bi tappe Nourou Darayni Bel-Air bu ko defee nañ mën a abonné bës ci cloche bi bu ko defee di mën di jot suñuy jataay yi jaar ci WhatsApp bi ak yi nga xam ne dañ ko def directement nga xam ne dañ ko def ci page bi directement. kon foofu la ñuy taxawate incha allah di leen jox daje ba suba incha allah ci waxtu yi jërë ngeen jëf. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.